asalaamaaleykum mbokki département de Kër Massar rawatina Yeumbeul Sud ma recommencé asalaamaaleykum mbokki Kër Massar rawatina commune de Yeumbeul Sud Yeumbeul Nord Malika Kër Massar Sud Kër Massar Nord Jaxaay man maa ngi tudd Abdou Koño Diop man maay président fédération départementale des associations de personnes handicapées de Kër Massar bi nga xam ne dafa regrouper 14 associations de personnes handicapées avec différentes catégories am na si ñooñu les handicapés moteurs mooy ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe dox am na les non voyants mooy ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe gis am na les sourds-muets ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe wax ak dégg am na les albinos ñi nga xam ne ni moom ñuy wax puune te dañu am ay jafe-jafe seen wàllu maanaam der mais également am na ñi nga xam ne ni sont les déficients intellectuels ñi nga xam ne seen xel taxu ko neex noonu et kuréel googu nag ñu ngi ko sos le 14 avril 2022 fii si maison communautaire mais li nga xam ne ni moo tax a jóg kuréel googu mooy maanaam fexe ba lëkkale ñi nga xam ne ni ñooy association yi nga xam ne ñu ngi nekk si biir département bi mais également ñu nekk benn cadre boo xam ne ni dafay jóg jàppale bépp association bi nga xam ne yaa ngi def ay yëngu-yëngu maanaam sur les différents domaines mooy si wàllu éducation si wàllu formation si wàllu emploi si wàllu renforcement de capacité si wàllu entrepreneuriat même également si wàllu ñi nga xam ne ni mooy wàllu sport ak wàllu culture. li nga xam ne nag aussi beneen bi nga xam ne ni moom moo tax a jóg kuréel gi mooy aussi dafay lëkkaloog ñi nga xam ne ni ñooy nguur gi maanaam état bi par rapport à ces efforts yi nga xam ne ni ñu ngi koy jël di ko déplacer si ñi nga xam ne ñooy personnes handicapées yi mais également ak collectivité territoriale yi nga xam ne ni nguur gi moo jël dénk leen ay bànqaas mu toll si juróom-ñeent ñoom ñu jóg wax dëgg yàlla war a jàppale ñi nga xam ne ni ñooy organisation de personnes handicapées. donc lëkkaloo bi nga xam ne ni moom am ci organisation bi ak état yi ak ñi nga xam ne ñooy collectivité territoriale yi li nga xam ne ni moo ko tax a jóg dëgg mooy fexe ba promouvoir la participation citoyenne des personnes handicapées. yàlla dogal nag ñi nga xam ne mooy assemblée générale des Nations Unies ñi nga xam ne ni mooy mbootaayu xeet yi en 93 ñu jël le 3 décembre jagaleel ko ñi nga xam ne ni ñooy way laago yi ci àdduna bi yëpp. mais si biir Sénégal ñu am benn loi d'orientation sociale bi ñu relative à la promotion et à la protection des droits des personnes handicapées bi nga xam ne téere tënk la ñu dëxëñ si lépp lu nga xam ne ni mooy yitte ak bëgg-bëgg ak soxla yi nga xam ne ni mooy soxlay way laago yi moo xam si wàllu njàng la si wàllu formation la si wàllu santé la si wàllu transport la si wàllu emploi la loolu nag ñu war koo màggal mais état du Sénégal pour li nga xam ne nii xëy na dafa am lëkkaloo bi nga xam ne lëkkaloo na ko ak mbootaayu xeet bi par rapport ak convention des droits des personnes handicapées si biir loi boobu mu def déjee way laago yi une semaine nationale des personnes handicapées moo tax nag fii si département de Kër Massar pour première édition ñu war koo célébrer le 2 décembre muy vendredi fii si place publique bu Baye Daouda Diop ndax boo xoolee li koy indi mooy ñun dañoo nekkoon département de Pikine mais bi ñuy érigé Kër Massar en département mu yóbbu juróom benn commune yi moo tax ñu ñëw constitué en fédération ba tax ne bi ñuy waxtaanee suñu biir ñu ne kat dañuy fexe ren ñu organiser première édition au niveau de la commune de Yeumbeul Sud. mais li nga xam ne ni mooy solo journée boobu mën nañ jàpp ne du ay mbumbaay mais lan la mais pour évaluer les politiques publiques ak les politiques ak les projets et programmes locaux yi nga xam ne ni dañ ko jëmale ci askan bi. mais ñu gis ne loolu handicapés yi war nañ see gis seen bopp moo tax suñu thème ren bi ñu tuddee ko ensemble pour un développement local inclusif prise en compte des personnes handicapées dans les politiques publiques des programmes et projets locaux. mais également mu am yeneen ñetti thématiques yu nga xam ne ni dañ ko fa waxtaanee muy ay panel benn bi jëm si li ñuy wax la carte d'égalité des chances te article 3 de la loi d'orientation sociale indi ko. muy wax ne bépp handicapé goo xam ne am na carte boobu dina bénéficier wu si ay services maanaam services yi nga xamante ni moo jëm si wàllu réadaptation santé éducation formation transport ak emploi
mais également beneen pàcc bi nga xam ne war nañ ko waxtaanee muy panel bi muy li jëm si wàllu maanaam budget sensible aux personnes handicapées. parce que dañuy gis ne collectivités territoriales yi dañuy dañuy taxawal ay budget maanaam bu ñuy doxal si commune bi maanaam dañuy élaborer ay budget mais budget yi dañuy gis ne xëy na naam am na social mais way laagoy seen bopp gisuñu seen bopp ni mu waree moo tax ñu am benn programme bu nga xam ne nii dañ si defar renforcement de capacité yi nga xam ne ñooy conseillers municipaux yi ak maires yi pour bu ñuy tëggati seen budget ñu mën si sóoraale way laago budget sensible au handicap nag du dara lu dul maanaam bu ñuy tëgg budget bi lépp lu nga xam ne dafa yitteelu way laago bi moo xam si wàllu éducation la maanaam tey bu ñuy joxe ay fournitures aux élèves xam nga xale yi silmaxa bi tey moom soxlawul cahier soxlawul bic mais li mu soxla mooy rame de papier Bristol wala poinçon wala tableau xale yi sourd-muet bi tey maanaam soxlawul maanaam li nga xam ne mooy cahier mais li mu soxla mooy ku ko accompagner si aide technique mu am benn appareil auditif bu nga xam ne dina ko mën a permettre mu mën a déglu mais xale yi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe seen wàllu dox ñoom li ñuy soxla mooy maanaam bu ñuy tabax école yi wala bu ñu koy defaraat ñu fexe def si ay rampe d'accès rampe yooyu moo leen mën a permettre ñoom ñu mën a accéder ba mën a jàng yooyu maanaam dañ ko war a waxtaanee ndax budget bi moom dafay tënk lépp lu nga xam ne ni commune bi war na koo doxal si at mi te buñ ko fekkee ne sóoraale wuñ ko dinañ xaw a jafe pour ñu maanaam jëfee li nga xam ne ni moom mooy bëgg-bëgg way laago yi moo tax dinañ waxtaan ak ñi nga xam ne ni ñooy collectivités territoriales yi ndax ñoom dañoo am wàllu bu rëy si mise en œuvre loi d'orientation sociale bi ndax soo xoolee si article 4 ak 6 ak 43 maanaam dañ si am responsabilité bu rëy boo xoolee si article 4 bi li ñuy si wax mooy dañuy wax rek ñu wax ko si français l'État et les collectivités territoriales